Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. ñoo ngi leen di naw di ñee di daw seen ginnaaw ñëpp yéem leen ñëpp daanaka ragal leen si ndima daa ne wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lit tajarrui wa lil xusraani ñii daal ngeen di yéem di leen teg sa kaw na nga xam ne iblis képp moo leen di fooye waaye du nit dara wa garrahum bi kaydi hatta taxaw iblis moo leen wor si ay taxeem ba nu beew fi kulli buldaanin jamian wa baxaw waaw yéemu solo mu dem ndax bay wax di ñaan waa ahlul badar ñu jàppale leen si ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw pour not nit ñi insarafu ila alladina qad baxaw wa talabu mulka albiladi wa taxaw wala tadunnu annahum muluk bal innama kulluhum su'luk ba leen jàppale ndax ñoom ay buur la du nit dara dañ leen di andi képp mooy not nit ñi tàggat nit ñi ak tamit fexe ba not nit ñi góol na seen xel waaye fexe ba jël yiw yi nga xam ne mi ngi si biir suuf si léegi nag projet boobu nag nga xam ne mi ngi koy doxal tubaab bi tamit di doxal loolu moo ko war a tax mu daal yi comme ni ko suñu maalik waxee ba mu jógee Kajoor daal di dem Bawal ndax dem ne ba nga xam ne li mu bëgg dëgg gis na ne pour mu doxal ko si Kajoor dana xaw a jafe ndax foofa nanu meloon loolu moo waroon mu daal jógee Kajoor daal di dem sanci Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanci si kaw suuf waaye ñu ne dëkk boobu tey bi koy Sëñ Tuubaa di sanci dafa am ay leetar yoo xam ne nii ci fekkoon tubaab bi dafa xelu di xalaat da nga xam ne li tax Sëriñ Tuubaa tuddee ko Daaru Salaam am na lu bëgg a wan tubaab bi mooy lan maanaam kii sa jàmm moo ko tax a jug waaye defar ay nit moo ko tax a jug waaye tàggat ay nit moo ko tax a jug waaye libéré sénégalais bi si kaw tubaab yi moom loolu moo ko tax a jug waaye yor xeex ak jeesi ngànnaay loolu tax koo jug ndax loolu dafa bokk si li nga xam ne diggante ne ko ak yàlla suñu borom jaayante ko daan ne même tax bu ki nga xam ne mooy Mahdi bu ñëwaatoon jamono tax di sàkku si man ndimbal du ma ànd ak moom xeex ndax li nga xam ne pakk bi nga xam ne moom laa siyanteeg yàlla suñu borom yor jeesi boobu si mais ñoom taxu ñu dégg loolu ba tey rek ñoo nga nekk fan nekkoon léegi xamal ne gis nga bi muy sant Daaru Salaam kooku nga xam ne yéenam jëpp rek moo nekkoon nekk fa daane ilahi ila daari salaami allati biha unaajika qutni aajilan mooy yàlla nga ma gaaw dimbali ma ñibbi waat Daaru Salaam wakfini harban yàlla nga ma fegal xeex ak guerre ak nekk ci xëccantoo lii yàlla nga ma dimbali ma gaaw delluwaat Daaru Salaam wa jannib zawil udwaani wa charra janibni dawman wa habli an nasra wal wudda wal qurba yàlla nga ma soril noonu yàlla nga ma soril aji yàlla nga ma may ak ndimbal yàlla nga ma may cofeel yàlla nga ma may ak jegeel waj'al salaamatan taduumu yaa salaamu lii wa lil iyaali fi daari salaam yàlla nga def Daaru Salaam googu muy kër jàmm bu sax man ak sama njaboot fi daari assalaam wajjih li assalaama fi daari salaam wa kulla ma ashaa'u minka yaa salaam lii bi mu koy wax nga xam ne sant na Daaru Salaam yéeneen jëpp rek moo nekkoon dem fa àggale mission bi nga xam ne moom la tàmbali woon muy defar nit ki noonu tamit ak Touba ndax Cheikh Ahmadou Bamba daa wax ne Touba ak Daaru Salaam boo gisee muy ñaari dëkk yi nga xam ne danoo sori si man lool bi mu koy sant jaamu yàlla képp moo taxoon du woon commerce du woon liggéey du woon am mbay inna sababa fi kawnihima ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyati fi binaihima ma rajactu fihima la li asdin saabiq wala li irtiyaabi mazraa wala mar'a wa innama hiya li ibadati llahi waxda an idnin minhu taala mu ne sabab bi tax ñaari dëkk yi ma bëgg leen lool mooy Daaru Salaam ak Touba bi ma leen sanc am mbay amu fa woon waaye forukaayu ndox amu fa woon pour nga àgg fa tax ba mën faa dem tax da nga daj coono lool dul jeex waaye bi ma koy def ngir rek jaamu yàlla kese sa yàlla moom moo ko digal ba tey da dugg ne inni ujahidu bil ulum wa tuqa abdan xadi wal muhaymin shahidu
mooy ba tey mi ngi àggale projet bi nga xam ne moom la wóllëranteeg yàlla suñu borom diggante ko ak yàlla mooy li mu def da koy def jaarloo ko si jàmm ba lépp réussir. léegi nag loolu nga xam ne nag am na ko danañ si agsi tuuti li war a tey suñu réew mi mel nii ginnaaw yàlla suñu borom mu réussir bu am solo lool ndax bu dul woon a projet boobu nga xam ne tey jii am na ndam kon Sénégal dana yéene waaye bu ñu woon rek ne day yor jeesi xeex ak nekk tubaab bi nekk ka fi jiitu defee woon soo boobaa yoonu murit mën naa am beneen mujj bu bokk teg bii waaye nag Sëñ Tuubaa xam na ne yàlla xamal na ko ne ñii dañu fiy jóge yàlla xamal na ko ne bul yàq sa énergie si mbirum ngànnaay ak kii waaye yow fan laa la soxlaa waaye li ma bëgg mooy dama bëgg nga tàggatal ma nit ñi defal ma si nit ñi loo xam ne nii diine dafay nekk diine dafay des waaye dëkk bi dafay wuteeg lool yeneen dëkk yi ndax ku gis Sénégal di settantal da ngay xam ne wute naa lool dëkk yi nga xam ne moom la tubaab bi colonisé woon si yeneen dëkk africain yi fii ni fi diine ji mel ni fi daari yi mel ni fi alxuraan ji mel ni fi xasida yi mel sëg timis jàng xasida yi ak kuréel da nga xam ne loolu am na lu ko waral sa la ko waral nag kenn képp la nag mooy borom Bawol Cheikh Ahmadou Bamba loolu bu ñu rëy di ko wax bu ñu si am complexe donte ñëpp kenn ku ne am nga rôle boo def ñëpp danañ koy nangul des ñëpp kenn ku def ko rôle bu rëy waaye nag dafa am ko si ëppale ak rôle bi mu si suyee ndax loolu pour nga xam ko rek boo delluwaatee si taarix rek loolu da nga ko comprendre ndax da nga xam ne jamono booba am nañu fi ne woon dëgg la di aw si yoonu jàmm ba waaye dañu soo boole woon ak masla ak bëgg lu neex tubaab waaye moom ni mu ko defee di defar ba pare jaamarloo ak moom si ay bind di leen ko wax di leen ko joxar bi mu leen man ni loolu moom rek moo ko def si jamono boobu boo wax ñu ne mooy seule personne bi nga xam ne ñaawlu na nekk tubaab bi fii waaye nëpp ko da ko wax si kaw ana amuddu yadi min gurbatin wa ada ila abda qalba kullin kal xajar min baadi kawni xabd allah fi abadin wa baada kawni xadima alfadli fi lfadl aw kayfa arkanu liddunya mujaradan min baadi ma bictuha fi lusri walyusri kayfa ashku liman gurru bi bahjatiha ذوي التنازع والتثليث والخسران lu mel ni béy yu mel ni moom rek moo ko mënoon a bind si jamono boobu moo ko ñeme woon naka laay jàmbatee si ñi nga xam ne adduna képp moo leen ñor ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla suñu borom ñi nga xam ne noot nit ñi ak jël yiwu nit ñi képp moo leen am si dëkk bi noonu naka laay demee di masla ak ñoom si dara loolu duma ko def ndax man li ma wutee ñoom mooy amarani rabbi man yàlla damaa digal si tubaab mooy yàlla damaa digal an usarrih ma wax si kaw bu ma ko wax si suuf de si kaw laa koy wax bi annani malaazun man wéeruwaay la waximan aarukaay la wa mufsiin waaye kuy dilloo laa ñi nga xam ne ay noonu lislaam la fa man araada al xayra fii kilta daarayni képp ku bëgg yiw si adduna ak alaxira falyalud bii ñëwal nga wéeru si man fa man araada al xayra képp ku bëgg yiw ak texe adduna ak alaxira fii kilta daarayni falyalud bii nasaa lii wa laysa minni yansiun wa innani bihi xima wa mufsiin dalika fadlullah yuutihi allati man yashaa wa xaala lii xul bii lubi dalika fadlullah yuutihi man yashaa kon loolu suñu borom moo ko ko wax. bu ñëwaatee ba tey si defar googu nga xam ne wax naa ko léegi nga xam ne moom moo ko yóbbu Daaru Salaam andi ko Touba sa lim gënoon a bëgg lépp mooy delluwaat si ñaari dëkk yooya toog fa pour àggale liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko. moo tax ma ngi continuer di ko ñaan lii jut bi awbati ila daari salaam dunya wa uxra wa li Touba bi salaam ufil ala anni wa qudni ila daari salaam daari daa'in wa ilay liyaftax wa rudni ila daari salaam wa bi yanfa annaasa jamian ya salaam ñaan yëpp soo gisee bu koy ñaan bëggoon naa gaaw tàqalikoo tubaab bi ak ñi nga xam ne ay noonu la ñu nekk si biir ngir rek bëgg a delluwaat Daaru Salaam ak Touba
liggéey fa àggale mission bi nga xam ne tàmbali nga ko mooy liggéey mooy jaamu yàlla si nit ñi mooy defar taalibe yi libéré taalibe yi ba ëllëg su fi jógee woo su jógee nag taalibe yi ñooy libéré seen bopp ci tubaab bi loolu dafa nekkoon liggéey bu ko ñor loolu waaye nag mu mel ne loolu lépp rek taxul tubaab bi daal di xelu ma ngi continuer rek di samp ay pexe ngir ne kii daal faw rek ma jéem a tàggoo ak moom ndax kii daal su fi yàggee daal duma di ko waxal loo xam ne ni suñ bi sori na foofu lool naan day këram gi nekk Daaru Minam lay dajale ay ngànnaayam ngir bëgg jaamaarloo tubaab beeg yi mel te loolu lépp rek ñi nga xam ne dañoo iñaanoon si jamono yooyu soxor tegoo si tubaab ba lool ndax nit ñi jublu bi ñu ko jublu loolu metti leen ñu dem sa tubaab ba di ko jaxase naan waa ji jug leen si moom ñii ko nit ñi di jubloo ni bis bu paree seen kaw la jëm si ba taxoon tubaab bi daal di xaw a ragal tax ba yebaloon benn agent secret pour mu dem gëstu ba xam est-ce que li ñuy wax dëgg la am du dëgg waaye xool leen seen agent secret boobu bi mu ñëwee Serigne Touba li ko Serigne Touba wax sant nga tur bi xamaa du ma jaar si tur bi naa leen wax ak li nga xam ne moom Serigne Touba tontu bi mu ñëwee dafa indi xaalis bu bëri di ko tàmbali di jox ci taalibe yi di tuddee ger pour bëgg a am ay maalumaat ay renseignements ci taalibe yi pour bëgg a xam ndax Serigne Touba day waajal dajale ay ngànnaay ak yi mel ngir dar si kaw Touba bi ndax boobu li ko waraloon Daaru Minam ba mu fa demee dafa nekk diir bu gàtt rek Daaru Minam daal di lakk léegi nag bi defaraatee Daaru Minam ba pare nag di jëlaat bagage yi nag di ko dugal ñenn ñi nga xam ne ay rambaaj kenn dañ ay jaxase kat tàmbali di ko jaxase naan waa ji daal day mel ne ay ngànnaay la dajale si dëkk bi si këram gi ngir bëgg dal si tubaab ñu yónni ku ñu wax Omar ñëw pour mu dem gëstu ji loolu ko xam ñenn ñu ñëwee mu jox ñenn si taalibe yi lu weccat ngir bëgg a jekk ñu naan jëndee ni pour bëgg am si ñoom ay maalumaat suñu tubaab ne ko fa inna man yuridu an yakuna min jumlati talamidati dama laa bëgg a xamal leen képp koo xam ne da ngaa bëgg a nekk sama donga fa alayhi an yutii allaha wa rasulahu na topp yàlla ak yonente bi loolu la njëkk digal ndax moom dafa ñëw ne tuub na léegi murid la ab taalibe la dafa ñëw si kër gi pour daal di muridu fekk de moom la ko fa andi leneen la waaye du loolu waaye nag Serigne Touba xam na lépp nag Serigne Touba nag daal koy wóolu ba mu ñëw wax ko ku la yónni wax ko foo jógee xam na ñi ko yónni xam na li nga xam ne moo nekk si ginnaaw ak li ñuy gëstu ji Serigne Touba woo ko ñëw ne ko dama laa bëgg a xam ne lenn mooy képp ko bëgg a nekk sama dong na nga topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna kulla alladina yaddacuuna annahum talaamidati wala yaltasimuuna biddiini kama yajibu fa innahum mujarradu kidb boole ñi nga xam ne dañuy woote ne man samay taalibe lan sa duunu takkaayoo wala boog sa duunu nangoo diine lislaam da nga xam ne ñoom leen wax nekkul dëkk waaye fa kullu man tasaddaqa li wajhi llahi walaw 5 franca fa innahu la mahala sa yujaza da nga xam ne képp ku fi ñëw daal di saraxe donte sarax boobu juróomi dërëm képp la yàlla la ko fay loolu Sëriñ Tuubaa mi ko bëgg a xamal ni ko xam naa ñëw bi nga fi ñëw xaalis boobu ngay joxe ni sarax nga du sarax xam naa li nga si jublu mooy jënd taalibe yi pour ñu xamal fekkee man ndax damay waaj pour del si tubaab bi loolu moom moo la fi indi léegi si tubaab nag wax ko direct nag mais da ko koo junj ne ko képp ko saraxe donte damay saraxe dafa tuuti yàlla naa la ko fay xamal ko ne ko su fekkee nag yàlla moo la tax a jóg waaye ni ngay xamal ne ko lii nga def xam na ne di yàlla moom moo tax mu ne ko nag laqad abramtu maa rabbi aqdan Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko damaa kóllërante ak yàlla damaa fasal wóllante ak yàlla suñu borom law anna mahdi al muntazar mahdi mi nii xaar bu ñëwoon jamono dahara ala al ard bu ñëwoon jamono tey aw daa ila al jihad wala mu woote dem si jihad falan uxiinahu man du ko dimbali man Sëriñ Tuubaa lu tax ndax lan aqtula xajja man si Ahmadu Bamba du ma rey jaan wala xaqraban du ma rey jiib wala za nafsin xajja du ma rey bakkan buy tund lu tax loo def loolu fa inna tariqa alladi aadartuhu li nafsi yuxarrimu alayya istiqdaamu almadaafi naa man si Ahmadu Bamba yoon ñu ma tànn
dafa araam si man may jëfandikoo ngànnaay dafa araam si man ma rey ma tuur dara moo xam nit la moo xam xeewaan la moo xam jaan la moo xam jiit la ndax wa in axastu silaax ndax man bu ma jëlee ngànnaay fa inna risalati fi l ardi taxtallu kon li ma wóolante ak yàlla day yàqu soobaa du mat te li ma wóolante ak yàlla mooy damaa war a ñëw xettali aw askan damaa war a ñëw xettali ab peuple damaa war a ñëw xettali ab réew loolu nag yàlla damaa wóolante ak moom si xettali boo xam ne du am ngànnaay du am tuur dere waaye beneen yoon lay nekk yoon woo mooy ban yoon woo mooy bi tarbiya wa taalim wal amal al muharram wa taazis bi tawxid wa tarwid bi tawakkul ala allah subhanahu wa taala yoon woo mooy yar leen si jàng yar leen si liggéey yar leen si wóolu yàlla waaye yar leen si wakkilu si yàlla waaye yar leen si tawxid bu sell waaye libéré leen loolu nag mënut a ànd nag ngànnaay na su ma jëloon ngànnaay peut-être ña ma topp ñenn si ñoom mën na am ay jafe-jafe sa loolu tamit sama liggéey daa war a dem ba mat te kenn du xoosu bant du damm jaam du dee jiit du dee waaye mu mel ne loolu lépp taxul rek mu doy tubaab bi ñee daal faw daal kii daal mu jéem a sàkkal ko pexe sàkkal ko pexe boobu nag dafa amoon yàlla lu mu wax Serigne Touba sa liggéey boobu mënul mat lu dul tukki boobu mënu si ñàkk ndax Cheikh Abdoulahi Ahad Mbacké wax na ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa gis Daaru Xudoos ji la gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm jax maanaam ñi wax si olof jëhran la Cheikh Abdoulahi Mbacké moo ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii si Daaru Xudoos jëhran la ko gis nee na bu ñu ko gisee yoon dég saa sam gaaral ko daraja yi ñi nga xam ne ñoo fekkee woon gaswatul Badar yéen tas ndaa tukkee wan gaaral ko si Ahmadou Bamba wan ak xemmanteef wan ko yoon dég saa sam ne ko daraja yi ma gis de bëgg naa koo am dinaa koo am loolu de daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko daraja yi du lu yomb de lii ñëppul daraja yomb ndax jihaad la woon si jihaad moom jeex na amatul léegi daal leen daal mooy nga mën koo am mooy yàlla dalay teg ab natt boo xam ne doo jàmbat doo sàkku xetal doo sàkku ndimbal natt boobu nga muñ ko soo natt boobu nag boo ko muñee ba mu jeex ci la yàlla di fayee dara ji ahlu badar Sëñ Tuubaa daal di accepté nangu moo tax Sëñ Tuubaa daal di wax ne abda lillah moom yàlla man wàññi waale na ma min ahli badar min gayri makrin rafian li qadri ixtassani llahu bi kawni abadan min ahli badar yàlla bool ne ma si waa ahli badar ndax yàlla su bool nag si waa ahli badar mooy tiyaaba yiw yi nga xam ne waa ahli badar am na ko Sëñ Tuubaa am na ko ndax da koo jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne radiyallahu bi kawni abada min ahli badar fa fadaaxi abada léegi nag kon loolu benn la si li waral tukki bi waaye tamit bokk na tamit ñaareel ba tamit si la waral tukki bi tamit ci kéemtaan borom mooy gën a mën a am temps di bind si li nga xam ne moom la fas yéenee doxal si kaw suuf mooy liggéeyam mooy xettali aw nit tàggal leen libéré leen si tubaab bi sa bant du damm daree du tuur waaye tamit mu amaat beneen tamit bu ko yàlla jagleel sa tukki ba mooy wax na ne wa min asraari gaybati anna allaha manna alayya bi sab'i karamat mu'jizat li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na si secret sama tukki yàlla jagleel na ma juróom-ñaari karamaat yoo xam ne benn bu ne day taxawaayu juróom-ñaari mu'jiza taxawaayu juróom-ñaari karamaat yooyu mooy ban mooy wahiya galabani allahu a'daa'i qabla zuhuri yàlla man Sëriñ Tuubaa yàlla notal na ma samay noonu avant may feeñ jamono la ma yàlla notal samay noonu ak ban
wa wahaba li ilman ma lam yakun min at-taallumi yàlla may na ma xam-xam boo xam ne nekkul si ay téere yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne kenn mënu koo jàng si ay téere wahab li min ladunhu ilma wa allama li min ladunhu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba kenn du ko tënk rek si ay téere kese nit mënu koo xam si bindum ndeyjoor am nga nag lenn loo mën a xamee sa loola moo tax soo bëggee tënku rek si kayit yu weex yi kese rek man nga koo bañ a nangul ndax fa muy waxee nga dul xamee te nag benn waaye nee woon na kalaamu awliyaa illahi moom waxi wàlliyu yàlla yi moom ne las afham rek xaw ma ñoom daal ñoo xam waaye liñ la ko wax man xaw ma ko soo bëggee noppal waaye waxi wàlli yi moom soo bëggee contexte rek wala nga ne lii nekkul si ay téere rek yaa ngi jub imam Xasaali day nekk ne xam-xam wax ko jël ko si yenn sax ne xam-xam day ñaar dafa am xam-xam bu nekk si ay këyit mu ne xam-xam boobu nag werante yu bëri rek lay indi daanaka njëriñ ñi moom bëriwul daanaka moo werante yu bëri yëpp mooy yi nekk si ay fooy rek ak këyit yu weex waaye dafa am beneen xam-xam bi nga xam ne huwa alladi yajri fi lqalbi tahir huwa al ilmu naafi xam-xam bi nga xam ne nag dafay taw si xol bu laab bu set mu ne boobu loolu mooy xam-xam bi am njëriñ sa xam-xam googu kañ la day am mooy baadal xalwa ginnaaw ba nga wéetale yàlla suñu borom wa baada zikri ginnaaw ba nga tuddee yàlla ba tudd gi yàlla jaxasoo ak sa yàpp ak sa deret wa baada tarki dunia ginnaaw ba nga bàyyee adduna wan ko ginnaaw bi ba nga àgg foo xam ne ni xam ne woo xaalis ak doñ yu xeet après tamit nga bàyyi nelaw guddi wala di ko néewal lool nag foofu nag ngay àgg yàlla sànni la sabab nuur goo xam ne ni yaqdifuhu llahu fi qulubi man yashaau min ibadihi su la ko yàlla xasee sànni nag say wax day wuteeg waxi nit ñi say gis day gisee gisi nit ñi say dégg day gisee dégg nit ñi ba ki xamul tax mën na laa weddi ci fekk ne yow fa ngay gisee ak gisew fa waaye fa ngay waxeew fa waaye fa ngay déggee fa foofu nag fa la Cheikh Ahmadou Bamba tolloon moo tax nitu ordinaire gi kese soo xamul mën ngaa ñàkk a xam ay wax wala mën nga koo dégg mooy nag bokk na si li nga xam ne yàlla may na ma ko mooy wahaba li ilman ma lam yakun min at-taallum may na ma xam-xam boo xam ne nii nekkul lu ni xam ak bana mu ne wabaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullan almiya bi gurbati 10 sinin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day puuku réew ak yonent yëpp lay puuku réew sama tukki bi diiru fukki at yi wa xidmati lahu fiha alxidma alxaalisa waaye ak banaat bu ma yàlla mayaat mooy wa xababani llahu taala ila kulli saidin yàlla def na ma képp ku nar a texe damay bëgg moo tax képp ku nar a texe da bañ Sëriñ Tuubaa képp ku ko bañ rek xamal ne yàlla moo narul si moom ak texe ndax moo ne wa xababani llahu yàlla moo ma bëggloo ila kulli saidin képp ku texe rek da nga may bëgg loolu la li ci déggee mooy képp ku nutta taxe rek doo ko bëgg mu waxaa ne wa ayyasa iblisa wa kulla lainin maahu minni yàlla naaguloo na iblis ak képp ku ànd ak iblis mënul dara si man mënul dara si sama liggéey naaguloo na iblis ak képp koo xam ne ni ànd na iblis wa xababani llahu taala almalaika yàlla def na malaaka yi ñaa da ngay bëgg yàlla moo ma bëggloo malaaka yi alkiram waaye wa xababani ila muminil jinni ñi nga xam ne daal ay jinni lan sa nekk ay jullit yàlla bëggloo na ma leen faw ñoom dañu may bëgg kon juróom-ñaar yi mooy yi nga xamee ne amee na ko si tukkeem bi moo tax ba mu ñëwee mu baal leen na xam na ne tukki bi ñooña doon nekk ay sabab maa dafa am lu ko yàlla doon jagleel sa tubaab bi nag mooy yoon yi nga xam ne si lay aw pour àgg sa loola mooy nekk si jàmbaarloo ak ñoom nekk si ñu yóbbu ko génn ko ab dëkkam ñaari yoon defal ko résidence mooy iqaamatu jabriya ñaari yoon mooy Thiéyène ak Diourbel loolu si Ahmadu daa xam ne fa mu bëgg a àgg lii mënu see ñàkk moo tax ba mu pare rek la leen baal xam ne ne ñii ay sabab lan rek pour am li nga xam ne moom gën wut moo tax mu ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmada lastu adfa afawtu li wajhi llahi maa safin ka kulli waxti li irdaai
waxtu li irdaa'il muxaffal mu ammali kon ñun ñëpp bàyyi na leen amul lenn lu mu leen toppal nee na yenn saa yi mu toog ba mu yàgg ndax sama xel ne car sa ñoom sa la nga xam ne defoon nan ma ko moo xam ñaari guddi moo xam Dakaaru la moo xam fële la sa Gabon mu ne shughiltu bi shukuri an tadakkuri su ma dee fàttaliku lan ma def rek maanaam sant yàlla bi moo ñëw taxaw taxawaayu lan ma def su ko defee ma fàtte da nga xamee ne ñoom defoon nañ na ko ma qad jara bayni wa bayna muaskar nee tax yenn saa yi tax mu fàttaliku ba mu yàgg mu ne ndax damay jël ngànnaay dem xeexi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy feeñu ne ko ah lii de bokkul si leetar bi wala lii bokkul si li nga xam ne si liggéey bi la ñu ko nag da nga xam ne nag yoonu jees yi ak fital moom amul njëriñ ndax la Isaa waxoon rek képp kuy xeex si jees yi lañ lay mujj rey waaw ñoo kon da nga xam ne liggéey bi moom yor fital ak jees yi moom bokku si nee mu delluwaat daal di toog moo tax mu ne ij'al ruju'i ila qawmi sa'aadatna wal takfini yawma jam'i xalqi nii kon liggéey bi yii yëpp da saa bokkoon mooy saadatu qawmihi aw nitam jaari fa texe adduna alaxira waaye daa bokk sa liggéey ba juróom-ñaari may yi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel waaye daa bokkoon sa liggéey ba tamit mu am darajay ahlu badar moo tax loolu mënutoon a ñàkk waaye tamit bi nga xamee tamit liggéey boobu tamit def na ko tamit ciwul rek la nga xam ne sa la ne woon mu continuer di sa nekk mooy defar nit ki tàggat ko ba nga xamee ne léegi bu paree si moom tubaab bi du man si moom dara ndax suñu tubaab li nga xam ne moo ko teqaleeg ñeneen ñi li tax ab liggéeyam am ndam lu rëy ñeneen ñi moom dañoo focaliser woon fi ñu tuddee ak taxriir nag mooy libération mooy nga libéré doomu aadama suñu tubaab nag dafa focaliser woon si liberté maanaam nit ki soo ko libéré ba pare après moom mooy libéré boppam libéré réew bi léegi nag ñeneen ñi ko jiitu woon moom li mu taxawoon nag mooy nan libéré réew bi mooy tubaab bi ñoo ngi fii ñoo ngi jël yiw dëkk bi ñoo ngi jël gaz bi ñoo ngi peut-être léegi nan jéem a libéré yiw réew bi su tubaab ne déedéet man nit ñi laay libéré nit ñi su ma libéré nit ñi ba pare nit ñi ñooy libéré seen bopp si réew moo tax ña ko jiitu woon donte jàmbaar la woon lool nag def nañ seen warugar waaye ba tey rek taxul ñu dab suñu wàcc tey en prof dëkk yu gën a siiw ñu lay tudd fii ci Sénégal suñu waa ji moo ko sanc waaye nag mbooloo ma gën a bëri ñëpp xam nañ ne fa mu féete kon sa ñooñu nga xam ne jiitu woon nañ ko yoroon ngànnaay def na nag seen liggéey bu baax a baax waaye pour ñu xam ñoom fan neexoon ndax si dëkk yu mel noonu ak fa nga ko doon defee ndax daanaka faaw nga delluwaat si taar yi pour nga mën koo xam donte nag def nan liggéey bu am solo liggéeyal ko Sénégal waaye nag dañoo xam ne li ñu tuddee jaamaarloo dafa am ay façon yu bëree bëri c'est nag yor ngànnaay moom di xeex ñu ko wekk raaya maanaam dafa nekk yoon boo war a aw pour àgg si la nga bëgg waaye waroo si koo def objectif foo fekk rek ngay xeex wala nga ne xidaal kuffar amrun la anfaktu anhu hatta yamxaqa allahu dawlata alkaafiri bil islam waaye faaw ma jaamaarloo ak ñoom ba ñu mës dara ba keroog yàlla di fi taxawal l'islam jële fi dina yéeg la sa réew moo xam ne yi ñëpp yore ko bokk am ñu nekkul ab jullit ñëpp am ñoo xam ne dina ay jullit peut-être mën naa xaw a doy waar ba tey boo demoon tey si ku ñu tuddee Jamal Abdou-Din bi nga xam ne ma nga dëkk fële si Afghanistan loolu lu mel noonu da koo wutale woon ak dongam bu ñuy wax Mouhamad Abd na Mouhamad Abd dafa gisoon ne islaax ab dëkk bala nga koo defar da ngay tàmbalee si kaw loolu la Jamal Abdou-Din gisoon mooy faaw da nga fay jëlee ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi sa jubalu ba ñoom nga fay jëlee andi fi leneen am ñoo xam ne dee liñ gëm mooy ab dëkk bala nga koo defal da ngay tàmbalee si suuf li ngay defal nit ñi ba pare léegi nag bis boo defee nit ñi ba pare nag nit ñi nag nooy mujj libéré seen bopp si dëkk bi moo tax Cheikh Amadou Bamba foofu la dooree woon léegi nag moo leen li nga xam ne nag Cheikh Amadou Bamba réussir na ko def ko lépp mu am ndam lu yaatu kon ni ma ko waxee woon léegi ba ginnaaw yàlla bu réew mi mel nii ñu mën a am jàmm ba toog fii di waxtaan ginnaaw ba nu sante yàlla war nañ koo sant bu baax sant tamit mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne
def nañ si li muy rôle bu am solo. léegi nag tubaab bi ne ku ne ba xam loolu ñu fexe nag ba ne léegi nag nëbbu dëgg mooy nanu fexe ba dëppal ni mbir yi mooy ñu ne léegi fikra laa on mooy nit réussir dara ba mu am ci ndam lu yaatoo yaatu jëfandikoo woon ngànnaay ñu ne ku ñu tuddee Martin Luther Gandhi ak Mahatma Gandhi ñu ne ñoo moom loolu ñoo fikra boobu ñoo ko moom. loolu nag tubaab bi bëgg leen koo moomale dañoo bëgg nëbb dëgg dañoo bëgg nëbb réalité waaye xam nañ ne nga am ndam si li nga bëgg ba réussir ko ba xettali saw nit xettali leen si diine waaye xettali leen si ay ñi nga xam ne nekkul ay jullit waaye ñoŋal seen deret waaye libéré leen ca tubaab ba jëmmal fa diine ay jàkkaati daara loolu xam ne ni si Ahmadu Bamba moo ko waaye ñu am ñeneen ñu ko bëgg a collé comme rek tubaab bi comme dab rek nit nga xam ne Sénégal ak dëkk Afrique yi nga xam ne danga ko colonisé woon ni ñuy bëgg a layee chaque journée bi leen fiy fekk dama fekk kon ñuy xeex ñun ñoo tax ñu nekk ñu civilisé ñun ñoo leen def ay nit bu dul woon ak ñun dëkk africain du nekk ay nit ngir rek bëgg a layal colonisé gi nga xam ne colonisé woon nañ ko dëkk africain ni ko noonu tamit doo leen bëgg a jël mbir mi tamit teg si seen tànk war na ñee ñoo ko waaye li nga xam ne si xam-xam si tubaab mooy saahibul fikra la woon fu mooy ñee ñëpp loo xam ne dañ koo mbubboo maanaam ñoom loo dem ba mu yàgg soxla ko mooy ñoom dañoo jàmmaaroo soo ni noonu dem ba mu yàgg soxla jàmm jël ko si tubaab nag moom dafa musul jàmmaaroo ak noonu si ngan rek maanaam moom ni mu tàmbalee ba ni mu jeexalee lépp jàmm la ko amale kon kooku wuti naa ka nga xam ne da koo àpp ñaari ba tamit ñee ñoom ñaar ñëpp si jëlee si la mujj rey waaye Sëñ Tuubaa yàlla da koo defoon loolu xasaana mooy da nga liggéey ba sa liggéey jeex waaye doo faatoo si sa loxo noonu waaye da ngay liggéey ba sa liggéey mag nga faatoo si sa kaw la loolu Sëñ Tuubaa yàlla ma ko garanté la du koo xam ne nii day faatu si loxol ab noonam waaye dafa jiitu woon ñu bëri gis nañ ne imma waaf nan wala faatoo nan seen loxol ab noonu waaye loolu yàlla mujjal na si Ahmadu Bamba léegi nag ñun ñi nga xam ne en tant que ay murid lan nekk ay julli li nga xam ne wax naa ko léegi si liggéeyu si Ahmadu Bamba bi nga xam ne mooy mel ni ba tey jii nii ak liggéeyu mag ñu baax ñi ba ngoon bu ne ñu mën a dégg ay kuréel xasida daari alxuraan yi bëri fi lool jumaa yi bëri fi lool Sénégal boo doo def si am mbedd mu wuteew loolu ngay dox si mbedd yeneen dëkk africain yi nga xam ne daanaka diine moom autour la fa loolu nag mu nekk liggéeyu mag ñi moo tax kuy critiquer mag ñi wala nga leen di wax dara da ngaa jëlu rek si taarix waaye am na fu Sénégal tolloon bu dul woon ak seenu taxawaay ak seenu doxalin tey jii de duñ dara julli de tey jii duñ dara taxawoon waaye dëkk bi dana bëri lool ay tur yi marché nag ay ñoom idole ak ay ñoom ay ñoom kànjeeg yooyu tur yooyu nga xam ne ay turi julli bu dul woon ak taxawaay mag ñi ak liggéeyu si Ahmadu Bamba dana doy waar ndax contexte bi nga xam ne fekk na ko Sénégal ñëpp jaaxle ñëpp tiit ñëpp ne ñun fu ñu jëmati ndax ñun yaakaaroon as néew nuy jàmbaar ak tubaab bi mën na leen kon ñun ñàkk nañ yaakaar jamono contexte boobu la ñëw bi bu ñëwee moom dalal xel yi ne leen na seen xel dal ana muxlis wa munqis man damaa ñëw pour xettali leen sa xettali nga ma leen di xettali nag du ma leen awale fa leen ñee awale wu déedéet bu dara du tuuru bakkan du tuuru danaa liggéey li may liggéey soppi réew mi def ko réewum diine tàggat nit ñi ba diine sax ba faw sa bant du damm bakkan du tuuru lépp nag dama koy jaarale ci jihaad ak ñoom waaye jihaad muy jihaad ak ñoom du nekk xeex ndax ñoom jihaad bi ñuy jihaad da nga koy jaarale si mbirum coloniser xel yi suñ coloniser xel yi ba pare soo ko jël li nekk si yiw bi nekk si biir suuf man na jihaad boobu nag laay jihaad yi ak ñoom ujahiduhum bil ulumi si xam-xam rek laay jihaad ak ñoom waaye maa ngi jihaad ak ñoom bi xalam yi sama xel ma ji nag si laay soppee réew mi si baaxu yàlla si laay soppee nit ñi si laa leen ndërmee loolu yàlla may ko waaye nag bu ko yàlla mayee nag ñun mu war a am lu ñu war a def tamit ñun
ndax gis nañ ne boobaak léegi ñoo ngi dox waaye suñu dox dafa tënku si benn côté suñu dox ñi mu tënku si benn côté mooy jàkk yi alhamdulilahi rabbil alamin bëri nañ fi jumaa yi bëri nañ fi jàng ñi nga xam ne ñii ñoo ngi koy jàng si mbirum diine bëri na fi lool waaye loolu rek dafa doyul dafa am benn wàll boo xam ne nii dañ faa war a jëmale suñu bëgg-bëgg buñ bëggee li may tuddee al fikrul xadimi yi ak tuuba ak sénégali yi maanaam fikra bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba andi na ko naka la ñuy sukkandikoo ni mu defaree ñun murid ñi defar julli ñëpp naka la koy jëmbalee si réew mi ba réew ñëpp maasee defaroo noonu loolu des na lool si réew léegi nag loolu nan la war a def moo tax bi mu fi ñëwee dañuy bàyyi aw nit ñoo xam ne li mu bëggoon ñoo ko doxalal mooy tubaab bi dafa ñëw fexe li indi tuddee manahiju taalim mooy naa fexe ba jàng bi Sénégal yi di jàng naa leen jàngal sama langue naa leen jàngal sama culture waaye naa fexe ba gëm ko man ba nga xam ne kiy wax sama langue moom day jàpp ne moo féete kaw ñëpp loolu nag pour mu am ko faaw nga bàyyi fa ay nit pour loolu ñu ma koy doxalal ndax li gën a gaaw si wisaare faxaafa mooy jàng waaye nag li gën a gaaw si tasbiitul hawiya mooy yow yaay kan li ko gën a mën a jaay mooy ab langue léegi nag deuxième bi tamit mu ne tamit dafa am lu ma bëgg mooy laïcité bi dama bëgg réew mi tubaab bi moom réussir loolu na war a réussir na ko bu baax a baax nag mooy laïcité bi mooy diine lay doon waaye lii attoo réew mi su xeeti luwaaye gi ni mel loolu du nekk mbirum diine kon su boobaa réew mi ñi fi ëpp ñi ëpp si réew mi ay jullit lañuy nekk waaye bu mutndiku rek mën na nekk aw jullit si aw tur ndax lay doxal réew mi sa dëgg-dëgg diine ja dafa nekkul ñu xool lii tuddee ak dusturu Sénégal yi mooy constitution bi nga xam ne mooy définir nit ñi seen politique ak dëkk bi ni muy doxee yëpp mooy yuhaddid as-sulukiyaati naas yuhaddid as-sulukiyaati naas ñooy loolu dustur bi ñooy dustur boobu nan taxee ba copier ko France ba nga xam ne daanaka lu mu jëlee rek France la même boo xoolee dustur bu Sénégal la fa nekk ci mbirum diine moom mbirum diine considéré diine da koo jàppee nii mbirum personnel